asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki jullit yi maa ngi sàkku ci yéen nu bokk déglu vidéo bi insha allahu taala ndax gis naa ci ay jàngat yu am solo. bismillah. yëf yaa ngi xewee Kër Massar ca continent bu tëradi ba. waaye ji mu ngi tudd Bécam am 39 ans di chauffeur dëkk Kër Massar. lépp mu ngi commencé ci jour ba mu xamee ni frère am bi kat dafa nekk ci chômage bu metti te dafa am ay problème financier moom ak famille ci la nag contacté jabaru frère am bi promettre ko ni daf koy jàppale mu investir ci mbirum jaayum saabu bu Mali. jabaram ji nga xam ne mu ngi dëkk ba Saint-Louis ci la ko waa ji convoqué nag pour mu ñëw fii Dakar Kër Massar seesi ko pour ñu waxtaanee loolu ba jabar ji ñëwee ci la ko nax tëddee ko filmer ko sans son insu ba soxna si ñibbee ci la ko yónnee vidéo yi par vue unique xamal ko nag ni ko maa ak say vidéo dama bëgg ngay ñëw heure bu ma neex ñuy continuer liggéey bi boo ñëwul rek dinaa divulguer vidéo yi. jabar ji nag ci ragal boobu mu ragal jabar ji continuer di ñëw ba muy 7 fois ba waa ji nag demee ba ci biir commencé doyal ci jabar ji ci la ko ne nag léegi danga may yónnee sa doom bu am 14 ans kooku continuer liggéey bi. ci loolu nag la jabar ji nag tiit sës complètement dem wax ko jëkkër ji nag ci la saisir waa gendarmerie bu Kër Massar tegal leen mbir mi ci la gars yi demee foofu def perquisition fekk waa ji mu nekk ci kaw beneen jigéen. kon bokki jullit yi noo bokk déggandoo vidéo bi. mbokk mi wax ci vidéo bi ay xabaar lay joxe. boo seetloo soxna si nga xam ni ñàkk ak soxla tax na mu dugg ci musiba yooyu jural ko ñu filmer aw yaramam gannaaw bi nag mu bañ suturaam xawi ko mu bañ ñu tasaare dignitéem ci àdduna bi mu bañ ay cëram tasaaroo ci réew mi tax na mu nanguwaat def loo xam ne lu xaraam la donte xëy na bëggut ko waaye sàmm sécurité am ak suturaam tax na muy nangu ay mbir di ko nanguwaat loola sax taxut may wax waaye gis nga bi waa ji demee ba tudd ni ko sa doom laa soxla léegi ndaw si dafa taxaw lànk kandaaral ni ko mukk du am donte sama sutura day xawee ko ci àdduna sama dignité tasaaroo samay cër tas ci àdduna nangu naa waaye sama doom du ci bokk. allahu akbar. ba tax mu jël kàddu gi jox ko borom këram ni ko lii a xew donte day tas ab sëyam sax. kon luy jàngat bi mbokki jullit yi mooy ndax gis ngeen degré bi nga xam ni degré mbëggeel gi nga xam ni yaay am na ko ci doom est-ce que gis ngeen ko est-ce que xalaat ngeen ko. moom ci jëmmi boppam garaawut mën nay dem di def loo xam ne donte bëggut ko waaye ngir sàmm sécurité am waaye biñ tuddee doomam doom ji moo ko gënal dignitéem doom ji moo ko gënal suturaam doom ji moo ko gënal ay cëram tasaaroo ci àdduna. allahu akbar. képp kuy doom war nga delloowaat njukkal sa wayjur waaye xoolal mbëggeel gi mu wane ci doom ji tey. lu mel nii nag yaa Aïcha daf ñu ci jàngaloon lu am solo yonent bi alayhi salaatu wassalaam confirmé ko. yaa Aïcha mooy nettali ci xadis boo xam ne Buxaari ak Muslim ñoo ko solo nee na daa am benn bis benn soxna yaa Aïcha mooy nettali nee na daa am benn bis benn soxna ñëw ci kër gi ànd ak ñaari doomam soxna si mi ngi sàkku ndimbal xëy na ci ak xiif gum xiif. yaa Aïcha nee na keroog fekkuma ma yor dara lu dul benn doomu tàndarma képp laa yor. yaa Aïcha nee na ma jël doomu tàndarma boobu jox ko soxna si nee na soxna si jël tàndarma bi xar ko jox benn doom ji aw xar jox jeneen doom ji aw xar moom lekkut dara. nee na soxna si dem mu di ko xool ba mu dem bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dikkee yaa Aïcha nettali ko li xew yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko man ibtuliya min hadihi albanaati bi shay'in kunna lahu sitran min annaari. yonent bi ni képp koo xam ne yàlla daf laa nattoo nga am ay doom yu jigéen yàlla daf laa nattoo nga am ay doom yu jigéen wala sax benn doom bu jigéen waaye nag nga rafetal nekkin gi ngay nekk ak ñoom rafetal seenub yar rafetal seenuk yor
nee na ëllëg yowmal qiyaam sa doom yu jigéen yooyu ñooy doon sa sutura ñooy dox sa diggante ak sawara maanaam ñooy tax ba doo dugg sawara yow. kon soxna si donte def na lu xaraam lu yàlla bañ te la ko def loo ñàkk la loolu ay yeneen jàngat la mu continuer di ko def ngir sàmm suturaam ak dignitéem waaye biñ laalee doomam rek mu ñett danaa dee waaye sama doom du ci bokk. kon soxna si bëgg na sàmm doomam ba mu gënal ko sécurité am ba mu gënal ko suturaam ak dignitéem. lu mel noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ni képp koo xam ni am na doom ju jigéen sonn ci lool rafetal nekkin ba matalal ko ay àqam yar ko yar bu set nee na ëllëg doom joojo mooy dox sa diggante ak sawara ba doo ca tabbi. allahu akbar. lan moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni ku yàlla nattoo doom ju jigéen te waxul ku yàlla may waaye mu ni nattu. doom ju jigéen nattu la ci képp koo xam ni ab jullit nga ndax yar doom ju jigéen moo gën a jafe yar doom ju góor ndax yaa ngi cay ragal saay-saay su góor si nax ko ndax góor ñi daa bari ay saay-saay lool. yaa ngi ragal saay-saay su góor si nax ko yaa ngi ragal ñu këf am xelam yaa ngi ragal mu soxla dara amut ko benn waay ne ko kaay ma jox la ko tëddee ko yooyu yépp yaa ngi koy ragal te yaa ngi bëgg mu baax te yaa ngi bëgg mu jub yaa ngi bëgg ëllëg bu amee borom kër googay jox ko cër ngir lam fekk ca moom yépp yaa ngi koy boole muy natt bu rëy. waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni boo rafetalee yar ba rafetal nekkin nga ak sàmm ga dana dox sa diggante ak sa war a ëllëg yawmal qiyaamati. kon soxna sii nii day doonte lu mettee ko dal waaye lii mu taxaw ni ñett sama doom bu naree dem ma xaawi sama sutura soxna si yàlla na ko yàlla suturaal ba ëllëg doom ji dox digganteem ak sa wara. allahu akbar. jàngat bu rëy la ci mbëggeel gi yaay am ci doom te ñun ñëpp nag moo ñu dal kenn ku ci nekk tey boo xoosu woon même boo amoon juróom fukki at sa yaay di dund saa bu déggee nga onk day jóg. même boo amoon juróom fukki at sa yaay di dund onk boo ko defee mbaa nga ne ko yaay tey yoruma nangam moom du am jàmm. te noo delloowaat njukkal gi sunu yaay yi. waaye yonent bi alayhi salaatu salaam ci beneen xadis bu am solo xadis boo xam ne ñu ko jëlee ci Uqbata ibnu Amir ibnu Maaja soloo ko ak Ahmad yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni képp koo xam ne yàlla sunu borom may na la ñetti doom yu jigéen man kaana lahu thalaasu banaatin yàlla may na la ñetti doom yu jigéen waaye nag nga muñ doom yu jigéen ya maanaam nga muñ ca yar ba nga leen di yar muñ ca sàmm ga nga leen di sàmm muñ ca aar ga nga leen di aar waaye nag di leen leel maanaam di leen jox ñuy dund bu leen sànni mukk ci àll bi ñuy dem di taxawaalu ci di leen nandal maanaam yaa leen di jox ñuy lekk ak a naan waaye bu leen sànni mukk ci àll ba di leen jox ñuy solo li tax yonent bi nag ni di leen jox ñuy lekk ak a naan ak solo ndax yonent bi xam na ni ñàkk doomu aadama mën naa pousser ci nit ki mu ni doomam génnal ci bitti loo am baax na waaye nañ am luñ dundee waaye yonent bi mu ne nga muñ ca nandal ga nga leen di nandal ak leel ga lekk ga ak naan nga muñ ba jox leen ko waaye bul nangu mukk saay-saay su góor si di ko këf di leen dundal di leen nax wala nga téeleen ci kër gi ba ñoom duñu génn mukk di jaay seen bopp ngir dundal la waaye nga góorgóorlu ak loo mën a am moo tax yonent bi mu ni wa kasaahunna min jiddatihi nga di leen nandal di leen jox ñuy lekk di leen solal ay yére ca la nga am même bu ñu sol yére yoo xam ne yére yu oyof la waaye loolu nga am yaa nga cay góorgóorlu bàyyi waleen ñu taxawaalu ju mukk bàyyi waleen ñu jaay seen bopp bàyyi waleen ñu dem ca góor ñi ñu leen financé ngir nga dund yow yonent bi nee na ku ko def kunna lahu xijaaban min an naari yowma alqiyaama nee na kon jigéen ñooñi nga xam ne yaa leen jur danañu doon kiiraay sa digganteeg sa wara maanaam danañ doon ab mur boo xam ni ñooy dox sa diggante ak sa wara ba doo ca tàbbi mukk. allahu akbar. kon doom ju jigéen ndekete yi lu ku ko yàlla wërsëgalal ubbil na la buntu aljanna soo góorgóorloo ci ñoom ci sàmm leen ci dundal leen ci yar leen ci aar leen ci sécuriser leen. lu mel nii nag yonent bi daf ci daan sonn lool ndax bu njëkk ba jigéen dañ ko defoon benn marchandise boo xam ne dañ ciy wut alal saay-saay si dafa am benn saay-saay bu bon buñ daan wax Abdullahi ibnu Ubay dafa amoon ay jaam yu jigéen moom bu demee ba soxla xaalis rek day wax jigéen ñooñu dem leen ci bitti
góor ñi tëdd ak yéen fay leen ngeen indi ñu lekk. maanaam génn leen dem jaay seen bopp lu ngeen am ñëw ñu dunde. yàlla bañ ko lool jéppi ko lool ba wax ci alquran bi yonent bi ñëwee mu wax ci alquran ni ko yonent bi waxal sa xeet wi ni leen wala tukrihu fatayaatikum ala albigaai in aradna taxassunan li tabtagu arada alxayaati dunia. nee na bu leen forcé mukk seen doom yu jigéen ñi ñuy génn di jaay seen bopp di cagatu ci. te loolu la soxna si def nag soxna si dafa bu ko neexoon bàyyi doom ji jigéen ji mu dem ngir sàmm sécurité am bu ko neexoon bàyyi doom ji jigéen ji mu dem ngir sàmm dignité am ngir bañ ko fase. waaye yàlla mu ni bu leen forcé mukk seen doom yu jigéen ñi ñuy dem di cagatu ji ak di jaay seen bopp ngir ngeen fàggu ci am amuk àdduna bu leen ko def mukk. waaye nag ku ko def te fekk jigéen ja nga ko defal dafa bëggoon a aar boppam sàmm boppam sangewu jigéen ji nga yebal yàlla dina ko jéggal waaye yow yàlla dina la buggal. moo tax yàlla mu ni wa man yukrihunna fa inna allaha min baadi ikrahihinna ghafurur rahim. boo leen forcé seen doom yu jigéen ñi bañ dem jaay seen bopp mbaa joxe seen bopp ci àll ba yàlla dana leen baal gannaaw ba nga leen forcé ba noppi waaye yéen yàlla du leen baal. allahu akbar. kon bokki julliti xabaar bi mbokk mi joxe lii laa ci am ko jàngat. ñaare nag lu ma gis rek muy daw tama am ci jàngat taman koo séddoog samay bokki jullit danaa ñëw ñu waxtaane ko insha allahu taala. yàlla na nu yàlla dimbale sunu yaay yi yàlla na leen yàlla yërëm yàlla na leen yàlla bëgg mbëggeel ak cofeel gi ngeen ñuy wan ñun seeni doom yàlla na leen ko yàlla wan ngeen di dund ak ngeen di faatu ak ëllëg bu ndaje ca yawmal qiyaamati yàlla ngi dem ajana yéen sunu yaay yi. maa ngi dénk sama bopp di dénk mboolem kuy doom nga gën a fonkaat sa wayjur bu baax. ñiy dund fexe leen ba am ajjana ci ñoom ñi ci yor wayjur yoo xam ne génn nañu àdduna sonn leen ci di leen ñaanal ngir yàlla yërëm leen. wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.